aousubillahi mina seytaani rajimi bisimilahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faay mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seet la wax la sa sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe jikk fa nga dem defe jikk fa. tey nag ñoo ngi leen andil Bayreb Njaay. yow miy jaay te bëgg a jaral ñaari secret yi day koy doxal bokkuñu nag ñaari secret la, benn bi basmala la, benn bi fii jiidiha. kon mi bëgg Bayreb Njaay tey jaay Bayreb Njaay nag dama xaw a jafe parfois ndax am na joo xam ne nii moom nit ki mooy am bayre personnellement fu mu dem rek nit ñi fekk ko am na ci ñoo xam ne place ba mu nekk mooy am bayre suuf sa moo barkeel loolu day am caare. bu dee suuf suñ yàq la nag pour nga def fa bayre day jafe ndax am na ñoo xam ne suuf sa nekk wala magasin nga nekk wala bitig wala foo ma nekk rek suuf sa bu nu ko yàq wala xeex ñu koy xeex ndax am ñoom day xeex suuf ba yàq suuf sa yooyu tamit pour nga def fa Bayreb Njaay day jafe. waaye jëmmi njaay mi ngay jaay ci bopp moom laa andi bayre dafa am bayre spécial jëmmi njaay mi ngay jaay yow. léegi yow miy jaay te bëgg di jaral da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim 33 boo bindee bismillaahi rahmaani rahiim 33 ba pare da ngay wut butéelu EVA nga def ko nga di ko wis sa njaay ma saa boo xëyee kooku Bayreb Njaay la dana tax njaay mi gaaw a jar di dem. lu am solo la bismillaahi rahmaani rahiim ngay bind fanweeri yoon ak ñett mooy 33 boo ko bindee fanweeri yoon ak ñett yi ba pare da nga koy def ci butéelu EVA heure boo xëyee nga wis ca njaay mi mën nga jaa def parfum bu neex nag bu demee bay bëgg a jeex nga rempli waat waaw bidon bu mu jeex bu bëggee ba jeex nga rempli waat. bi ci tepaat mooy fii jiidiha ginnaaw ba nga bindee bismillaahi rahmaani rahiim da ngay bind fii jiidiha 113 nga tëj ko salaatu ala nabi mooy téeméer ak fukk ak ñett 113 fii jiidiha moom it Bayreb Njaay la bu gaaw moom it da nga koy def ci butéelu EVA def ci parfum nga koy wis sa njaay ma dana tax njaay mi dem. kon ñaari bayre ngoogu yu bokkut ci wàllu njaay. fii jiidiha 113 téeméer ak fukk ak ñett ngay bind fii jiidiha baat bi rek mu ngi noonu bu ko defee nga koy wis sa njaay ma ngay jaay dana tax njaay mi gaaw a jar. kon ñaari secret ngoogu yu bokkut te yëpp ci Bayreb Njaay la. Bayreb Njaay na day xaw a jafe léeg-léeg ndax am na ñoo xam ne ñu ngi jaay waaye ñoom ci seen bopp ñoo amul bayre nit leen gis sax bay xemem bay jënd seenum njaay sax day jafe. nga gis koo xamante ni nag ñaaw na sax waaye nag bayre la am mag teewul day jaral. waaw kon mi ngi noonu daal fii jiidiha 113 nga def ko ci butéelu EVA def ci ndox def ci parfum bu neex nga di ko wis sa njaay ma Bayreb Njaay la bu gaaw. bismillaahi rahmaani rahiim 33 fanweeri yoon ak ñett nga def ko ci butéelu EVA def ci parfum bu neex moom it di ko wis sa njaay ma Bayreb Njaay la bu gaaw. kon ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. wasalaamaaleykum.